ak bépp tawaay mu ngi sell nag kenn ku laaj wallaay ndeysaan maaram bi mu nii waa nga dëgg waay ndeysaan yonent bi jógal taxaw ca kaw waa jaaga faas nii la bëggee programme bi tëddee tey dinañu jox imam Daouda Lam bu càmm mu ubbil ñu ñaanal ñu dugg ci waxtaan bismillahi rahmaani rahim teegal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla na ko yàlla defal su imam Daouda Lam noppee danañ jox Sëriñ Khalifa Ababacar Dia mu sànni ay kàddoom su paree danañ jox sama papa docteur Daouda Dia su paree danañ jox Sëriñ Cheikh Omar Niass su paree ñu jox honorable député Aliou Dia waaye nag man damay ubbi rek lii quelques délégations yi fi ñëw su noppee ma jox Ablaye Baye ndax mbir mi mbiram ko lii moo ko moom ku ne ak sa yëf ñun dañoo jaay suñu lépp jëndee ko ak taalibe Ablaye Baye lii yaa ko moom الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هذه إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر ومقدار العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم indi li Sijaaj Malik wax indi Alaaji Daouda Dia Njombaan lii ma yor ñaar fukki junni la Maram Sall moo leen ko jox jàngkat nag di ko sarax baax na ca waaw tàmbalee leen ko eggal suuf jot waaw nu dem waaw góor géwél piir nga géwél piir bu kaf mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu caawakaan yi nee na moo ci teg caawakaan yi moo ci teg fukki junni yëkkati sunu nuyoo di ko teg ci loxoom sëriñ Xalifa nga tegal lu ko ci xalifa bi sëriñ Moussa yàlla fi yàgg nuyu njabootu maam Alaaji Daouda gépp góor ak jigéen mag ak ndaw waaw badu ndaw ca waykat yi Cheikhou Cissé président Unacois jàpp Unacois yeesal Unacois ñëw na mbële rek tey danaa ci ñëw ay Unacois
Alaaji Géey Jeng day doomu Mbëlëxe Alaaji Géey Jeng moom sëñ Abo mu Cheikh Ahmad Fadal Mbacké Alaaji Abo moom sëñ Fallu moo leen ko jox bi ñuy lim sànq délégation bi yow yaa fi dëkk yaa dëkk Jolof waaye li nga am ci Jolof it indi nga ko Jolof fu la bisu Mbëlëxe fekk foo ne woon nga bàyyi ko ñëw Géey Jeng borom Fatick nuyu Alaaji Fall mais toog dafa bokk ci délégation baykat yi tey jàmbaar lool Touba nag commerçant yi kenn desul waaye waa Kër Sëñ Bamba ñëpp ñëw nañu ndax Mbëlëxe mooy Tiwaawoon Mbëlëxe mooy Touba Toubaay Mbëlëxe kon bu ñu ñëwee fii réew mi toll nii Mbëlëxe toll nii gàmmu gi yokkoo nii c'est grave man tànt bi ma ko xoolee bi may doog a yegsi nee naa saa waa ji maaram tàntal tuul de dañ ni maaram bay na waar wi déedéet maaram bayul waar wi dafa bay tool bi yo maaram askor dim julit gëm yàlla gëm Alaaji Daawuda taalibe day mën ci kërub sëriñ te noppi ab taalibe day noppi moo tax cortège bi nga dugal tey Mbëlëxe ba pare boole ci jëf ak ngor sa mag ju baax ja sayar bi muy tukki dafa maa woo ni ma maa ngi dem waaye man damaa tukki maaram aw na ma gàmmu gi ni mu jëlee fii Cheikh Abdoulaye Mbacké moo yónnee Sëriñ Abdoulaye Aziz Dabakh Malick teew sayar daloo ñëpp waaye tey maaram yokku nga Mbëlëxe ñu may ko mu toog directeur de cabinet ministre délégué bi nekk ministre de mooy directeur de cabinet ministre délégué bi nekk ministre agriculture Abdoulaye Seck sëriñ bi di wax ni Tidiane Sidibé ñu ngi koy siyaar bu baax wax ni ministre des finances Ahmadou Ba démb dama ànd ak moom ñu jaale ji ancien ministre Mamadou Touré bi ñu yeggee mu ne ma peex da ngay dem Mbëlëxe ma ne ko fa laa jëm peex ku yàlla bi mënoo ko tee dem Mbëlëxe mu ne ma seereel ma Alioune nee ko man daal ku ma gis nga jàppale président Macky Sall jàppale premier ministre man ministre des finances danaa la jàppale yónni ma ci yow ay teraanga ni ma teg ko ci loxoom bi ñuy wut réew mi Macky Sall ba nga falu jël premier ministre def ko tête de liste bu nu geesoo Alioune rek la nu gis gisuñu kenn Alioune kenn la nu gis teg ma teel ni ma lii ba booba nag ku munta leble war a mën a fay bor la nga waxoon président ci Jolof it def na ko xam nga nag cérémonie officielle dafa am ak seere mi ngi cérémonie officielle da ngay toog gouvernement ba toog ñu soow cérémonie seere mi ngi da ngay toog say bokk wër la mu xaddam yi wër la ngay gàmmu si jaay maa ne loolu nga def lii mooy seere mi ngi xam nga nag xaaral ma tekki loolu yi bala ñun dafa lëndëm
gaynde du jur xar du jur bëy gaynde rek lay jur ku Alaaji Daawuda sa maam manoon yaa ko man bi ma xoolee tant bi mel nii ci réew mi boo ko doon wër ci gàmm yi doo ko gis coow li nag bari na télévision yi bari na journaliste yi daañu wax waaye tant bii lii mu tiim jafe na ay maar wàcc ma daal naa la wóolu ku daal kaw ngay fii maaram ñëw ànd ak ay bokkam ànd ak ay xaritam ànd ak ay wëlëreem ànd ak ay soppeem fekk si la sa maam nag dafa gàddaayoon ànd ak Alaaji Daawuda Alaaji Daawuda yëkkati doomam jox ko déedéet Alaaji Daawuda dugg seen kër loolu du raaf waaye yàqu ko ñu bari bu ñu amee xaalis dégg fa ñu dëkkoon ku ñu dajeel dañuy dee ni mën nañ laa nëppaaje déedéet nawet fekkoon na teen akum ndoxam lu fi waaye di yor di ko bàkkoo baa nga mu dugg ci loxo Alaaji Daawuda la ko jox bu ko roccee dara du ca def kon maaram delloo ma njukkal nuyu bu baax inaa ko waa jàpp inaa ko waa yeesal inaa ko waa Alaaji Daan Njaay moo ko sosol ànd ko Sénégal yëpp nga jël doomam dugal ci biir ni inaa ko waa yeesal nga yeesal laa lépp jàppale commerçant yi garanté leen te yóbbuwoo leen ci yoon kon nit ñi ku leen bëgg a raw ku leen bëgg a dimbali da nga leen di nekk boo ko rawee nekk ko bu la rawee nekk la koo demul du ngeen naan Cheikh bi Cissé ñu ngi lay gërëm bu baax sa taxawaay ak sa jëf rafet na waaye sëriñ bi rek bala may bàyyi ma wax la ni Aly Ngouille Ndiaye day doomi Jolof fekk Jolof baax fekk ko fi mu yaru ñu def ko ministre de l'intérieur te yàqul Jolof ànd ak président gagneel ko aller ak retour jël Jolof ak boppam jox ko président delloosi ko jox ko ministre de l'intérieur kon na ci Jolof gépp jàpp ñu di la ko ñaan Jolof nag lu ndomba tànk bu fi waay yor geesul waa kër Alaaji Daawuda Sow yoroon na ko tudd Daawuda ministre yu bari jaar nañ fi yëpp koo wax mu ne maa ngi jëm mbëllëxe si Jaaji Maalik yoo ko defar si Jaaji Maalik Ousmane Mati Mbakke Alaaji Abdu Safetu ngañ nen xarit si Jaaji Maalik samp luy daal 39-40 bi bari bombardé Dakar dañoo gouverneur national dafa yónnee sëñ Babacar ci oto ni ko dawal dem tëggi mu ne ko Babacar mënul loolu jiite leen ci sew yi bi jiite leen ci xel yi Babacar du ko def del si wa noonu kun bari di teg te tant bu mel nii buñ ko defee ci réew mi ñàkk ko mel ni Cheikh Abdou Aziz Al Amine bu ñu toogee ñu fàttaliku xam naa ci nga jëm Al Amine moo wufoon ñëpp boot ñëpp mat ko sëg waaye bàyyi na fi ku baax bu nit faatoo yoonu xabree moo ka dem moo baax waaye bi si gën li daal bare kam bàyyee baax sëñ Mbaye Sy Mansour barki démb bi sëñ Abdou nelawee maa ngi yow toog bi ma yore télévision bi yow laa doon waxal mu ni lu ma fekkoon si Jaaji Maalik def ko mbëlëxe dama koy yokk waaye dama ko tàqale maa ngi wax na géwél du dugg ci bokk di ko yàq baa muy féewale man du ma ko def maa ngi ñaan mbëlëxe yàlla toppe lépp ba lépp nekk benn gis nga fii li fi nekk ku ko xam da nga defar waaye li fi nekk ku fi xamul ni damay yàq da ngay yàqoo ca àll ba waaye mënoo yàqal Alaaji Daawuda kon yàlla toppe xol yi bokk yi ànd aw askan bu ci loo toppee boo fa duggee waxal lu baax te yàgg Alaaji Daawuda njabootam du tos ak juróom
samaay doomam ak i taalibe nañ ci bàyyi xel te defar te boole te waxtaan te waxante dëgg man ku wóoloo ma jey la nga dee waaye nag jaam day nangu ndogalu yàlla Alioune Dia ndogalu yàlla la Alioune Dia jëfi yàlla la Alioune Dia jëfi maama la Alioune Dia jëfi Siyaani Maalik la Alioune Dia jëfi magam yi la Alioune Dia bàyyi ma ko sab gay na ñu xam Alioune doy nga yàlla doy nga yónneen doy nga Njombanja doy nga Sabaay Haji Musa waaye nag dëggu na wax ji dëggu na te sarak yi gëm nañu ñu ngi jox kàddu gi ne ki nga xam ne kii mooy docteur te du defu toor di nit ku yàlla baaxal di docteur ak Daouda ñun ñëpp ñu ànd loolu déglu bu yu bari ci Sénégal te kenn waralu ko lu màggal guddi yonent bi te sama maam Alaaji Daouda Dia sosoon ko fii ngeen ci mbalaxe góor ak jigéen mag ak ndaw dañuy wax xel day fattu xalifa sax ba muy lim sax fàttali na sama benn rakk boo xam ne jàmbaar la ci kër gi muy Alaaji Daouda Dia di doomu Baay Ibrahima Dia mi ngi nee toog jàmbaar la ci kër gi kon nag ñoo bokk bay su ko tudd rek da koo fàtte kon nag lu mu ci waxoon rek moo di mbir mi moom soo ci amee rek yaakaar naa ne à part ci kër gi tey maa ci topp ndax moom ñaari at rek la ñu maganteeg maam moom waaw mi ngi judd 1944 man ma judd 46 donc ñaari at rek la ñu magante kon nag noo koy gërëm di ko sant di gërëm suñu rakk Aliou su ma nee suñu rakk Aliou ñëpp dafa dem yóbbaale ñoom ñëpp di wax itam ne mbir mi itam comme ci réewum Sénégal lañ nekk suñu amee fit ak dala xel ba mën a organiser lii ci mbëlëxee dañuy wax yàlla ak diw kon nag noo ngi gërëm bu baax président de la République Macky Sall mu nga xam ne lépp nga xam ne war na ko ci gàmmu gi def na ko ci gàmmu gi ak i ministre am Aliou dana ci ñëw di gërëm nag suñu sang itam mu nekk ak moom ñu bokk moom Jolof bokk moom Alaaji Daouda muy Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur moom itam ñun ñëpp xam nañ ko lépp lu nga xam ne waroon na ko ci gàmmu gi def na ko ci gàmmu gi waaw kon nag noo koy gërëm bu baax di gërëm ministre yi nga xam ne yëpp ak directeur de cabinet yi nga xam ne teewal nañ fi ay ministre loolu du suma wax Aliou su ci ñëwee dana ko faram fànce lu ma ciy dolli rek moo di kii nekk suñu gannaaw di sunu rakk di sunu doomu bàjjan comme ni ma ko waxoon ci déclaration moo di Maram Sall waaw ku baax la def na loo xam ne vraiment noo ngi ci sant bu baax suñ ko ci sante itam yóbbaale na magam ju baax ñi nga xam ne Seyer Sall mu di Siri Sall yàggoon na ko def fii ngeen ci place bi comme ni nga ko daa waxee bis ma fa suñu Abdou Aziz si ñëwee lu rëy la fi defoon ñëpp di ko nettali ba bis tey bii kon nag Maram Sall su defee lii gën yóbbaale na ay magam ñoo koy gërëm di ko sant bu baax di ko ñaanal yàlla na ko yàlla taxawee yàlla na ko yàlla dimbale ba xaritam ñu nga xam ne ay commerçant yi ànd ak moom ñëw fii gën ci mbëlëxee xam nañu suñu delluwaatee dana am beneen bët boo xam ne dana ko xoolee ndax ay mbokkam jéppi wuñ ko kon nag damay jox sama rak Aliou mu nga xam ne mooy porte-parole kër gi lépp loo xam ne war nañ ko war a déclarer ci kër gi Aliou dana ko wax dana ko faram-fàccee wasalaam. suufa su mbëlëxee ku fi ñëw loo ñaan yàlla defal ko léegi nag maa ngi bëgg a jox kàddu gi ki doon na njambaan maa ngi bëgg a jox kàddu gi ki mën a wóor maa ngi bëgg a jox kàddu gi ki bàyyam jëmbat maa ngi bëgg a jox kàddu gi soppeem réew mi maa ngi bëgg a jox kàddu gi soppeem président de la république soppeem député yi assemblée nationale maire na Mbalaxe Alaaji Alioune Dia njambaan kooku laay bëgg a jox kàddu ay saa waay xulóol jaar buñ leen tëkkalee dañoo mattandoo xulóol jaar buñ leen tëkkalee dañoo mattandoo suñu matt
ñu jur xam gaynde la yeesu balla dama do bismillah. ci biir loolu ay kilifa diine yi fi danaa ci dugal daayira yi danaa ci dugal tour de famille yi danaa ci dugal itam soppe yi kilifa diine yi yépp ñaanal nañu ci bis bi commencé ko ci sëñ Sidi Maxtaar ndax la ñu waroon ci moom suñu diggante moom ci bis bi def nañ ko sàkku ca itam ay ñaanam ndax moom kat laminam yàlla barkeel na ko bam ne bu kenn tàqalikoo te ñu may wax murit ak tijaan ñëpp ñu jullit yàlla lañ am na ci ndam ndax koy wax loolu ngay wax te loolu la ñëpp yi jëf Sëriñ Mbaye Sy Mansour yàlla na ab yenam woyof lool mu nii mu remplacé day ñu jafee remplacé lañ waaye nag moom li mu jël dafa fekkoon ma nga ca woon démb kon du jafe ci moom yàlla ko yàlla taxaw mu yóbbaale képp koo xam ne kii yaa nga aju kër maam Alaaji Malick te Alaaji Malick joxoon sunu maam gàmmu gii 1916 nu julli ci sunu sang yi yépp nag mu di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne bu nu joxoon tey sëriñ bi ne ko ñaanal bu ñaanee ku dem ñibbi ne gàmmu ga neex na wax nga dëgg gàmmu nañ ba pare loo si waroon a gis-gis nga ko lu fi nit waroon a dégg nga ko waaye xanaa mu des rek ku jëf lu rëy ne la jërëjëf ngeen may ma ne leen jërëjëf yéen ñëpp waaye bala may dugg ci jërëjëfal leen yéen ñi nga xam ne maag yéen danoo bokk tey di dund nan delloo njukkal ñi nga xam ne dañ ko séqoon ak ñoom te yàlla dogal tey ñu nekk ca barzaq te xamuñ lu ñu nekkee ngir yàlla yërëm leen moo taxoon ba ñuy woote nu ne woon ca ajjuma jë danañu daje ñu jàng Alxuraan danañ def xadaratul juma bu nu àggeelee nag ñu ñaanal sunu way dawlu yi jiital loon ca ndëkk Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum xalif général des Tidiane génn àddina ci at mi waxoon ne danañ ca tegit sëñ Abdoul Aziz Al Amin di sunu xarit di sunu soppi bu wér moom it mu génn àddina waxoon ne Serigne Maodo Touré bu Faas Touré nanu ko ca boole ndax ñooñu it seen maam seen baay Aadi Touré ak sunu maam Alaaji Daawuda Ja ñoom la woon waaye suñu digganteeg ñoom it dara dëggu ci man mii de sama taaw Mouhamadou Lamine Jalaa ko tuddee Mouhamed Dia Faas Touré googu la jàngee alxuraan ba taree fa keroog ba ma ko indee Abdou Aziz dana moon du dem ci daara ji dama koy jox néeg mu nekk ak man fii waaye mu ne ma déedéet damay dem ca daara ji jàng fa ñëpp di jàngee ndax ma xam li ñëpp xam ñooñu ak ñun benn la ma waxoon ne danañ ñaanal Cheikh Ibrahima Niass xalif lew na di génn àddina waxoon ne danañu ñaanal Djibo Leyti Ka doon taalibi ci kër gii gàmmu mbëlëxe ay yoon mu ñëw fi taxawu ko diiram mu ne ministre mi ngi ñëw fi muy suñ kóllëre ku ko xam-xam nu lépp mit nu yore ko dogal ko bi mu génnee àddina ñaanal ko moom Djibo Leyti Ka yàlla yërëm ko xare ko aljanna waxoon ne danañ ci ñaanal Aji Ndaati Jeng muy soxna su ràññeeku ci xabruy kër Alaaji Daawuda Ja yi ràññeeku ci kër Alaaji Daawuda Ja waaye ràññeeku ci defar kër ca Kawlax tuddee ko kër Alaaji Daawuda Ja waaye nag jagleel naa ko Sëriñ Aliou Dia guddeeg bëccëg waxtu wun demee lu mbooloo mu bëri këram Ndaati Jeng lañ koy defee mu dëddu àddina ay doomam fu mu tegoon sa tànkam ñu teg fa seen tànk ma woon nañ yaati moomu danañ ko boole ci ñi ni ñaanal tey fa tabaarakallaahu ñaanalaale it suñ xarit dooneen suñ kilifa dooneen suñ mag te bëggoon nag ku baax ku ne mu yokk sa mbaax muy Alaaji Moustapha Cissé Pire ku mu gisoon ngay góorgóorlu rek pousse na la pour nga réussir foo dajeek moom itam mu ne bëgg naa ko am fulla jàng alxuraan ba ne ar ba mu tax ku waxi tubaab nga ne nasaraan la Alaaji Moustapha Cissé moomu ak nun nekkunu woon ñaari nit ndax daf noo bëggoon ba nu yëg ko waaye taxawunu it ba nu yëg ko njabootam ñëw nañ fii aana ñëw na fi ànd ak càmminam fa tabaarakallaahu communiqué bu ñu def dundal nañ ko ci ndax xamoon taxawaayu Alaaji Moustapha Cissé Pire ci jàngkati tubaab yi ci jàngkati arab yi waaye cër doomu soxna yi bañ jot seen cër ñooñu du yàgg ba nit ñu baax ñi fàtte leen nu ñaane laale fa tabaarakallaahu képp koo xam ne génn na àddina ak foo ko mën a génnee tariixa boo mën a bokk waaye nga yëpp jullit yàlla na la yàlla yërëm kon kenn ku ne ci ñun dugalaale ca koo am
te mu génn àddina wala koo xam te mu génn àddina nanu def kon ñetti yoon astaghfirullah nu jàng itam fatiha salaatul fatihi ñu def ñetti ixlaas yal na yàlla ba bëstal yërmandeem ci kaw ñu nu tudd nu yóbbaale ñëpp nag sëñ baara ba mu tudd léegi fa tabarakallahu di rakki xalif général des mourides moom it ci at mi la génn àddina moom itam bokk na ci lim boobu kon nu def ñaan googu sëñ Basiru Baara nu jàng kon gannaaw ñetti astaghfirullah fatiha salaatul fatihi ñu jàng ñetti ixlaas def ko addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nu àggalee nag tabarakallahu nu ubbi waxtaan bi bismillah astaghfirullah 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 a'udhu billahi minash shaitanir rajim la hawla wala quwwata illa billah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin بسر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه اللهم لا تعلمنا عجزهم ولا تفتنا بعضهم اللهم اغفر لهم وارحمهم yàlla yàlla yërëm leen te yërëm yàlla yàlla boole ci ñaan bu ko Alaaji Moustapha Demba Ñang bi sa suñ fii ci jumaa ji nekkoon jàngkatu Alxuraan bi ñëpp xam luñ mas a dem mu fekkee ko yàlla dogalit mu bokk ci kàngami jumaa ji te génn àddina ren bokk yi ba ñaanalee ñooñu dem maa ngi yëkkati kàddu ci turu kër Alaaji Daawda Ñang yëpp di leen sant di leen gërëm ci wuy si bi ngeen wuy si